Bul Fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. Soxna Anta Njaay radiyallahu taala anha bi mu làqoo Sëriñ Tuubaa xaadalakullahu maxtaalahoo nee na soxna Jaara radiyallahu taala anha jaar na fi léegi wax ne moom lay gàttandu ndax daa waxoon rus naa gis Sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu te gisul soxna si ba noppi xëy na moom Sëriñ Mor Sëriñ Tuubaa xaadalakullahu maxtaalahoo nee na bu démb doon tey Sëriñ Mor doomam yépp moom la koy tudde day xamle ne fa mu nekk bu dil siwaatoon àdduna doom ju mu am moom Sëriñ Mamoor Anta Sali Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtalahu moom la koy tudde bayit yi sax nee nañu Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtalahu moo ko jëmale woon ci Sëriñ Mamoor Anta Sali radiyallahu taala anhu bi muy jàng ci moom aroot mi ngi nii ci tënk ayaa man bexal axkaami yaa xawsa diliili ayaa xurmu yaa naamuusu yaa xutbasal jiliili lanaa qus madixan misla dibsin mudakdakin bi shukrin waraaxin xeyra xawlil abtaali ila axirihi ay abyaat la yu xaw a gudd am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaar lahu dama bëgg nga dimbali ma baa mel ne Ibra Faal sëriñ bi na ko faat na yéen ñii fi nekk ñu leen di wax ay murit saadix kenn ku ci nekk bi ngay dikk danga def sa bopp ñeenti xaaj benn xaaj bi nga sédde ko sa bopp benn xaaj bi nga sédde ko say mbokk benn xaaj bi nga sédde ko sa borom benn xaaj bi nga jox ma Ibra Faal bi mu dikkee ñeenti xaaj yépp la ma jox boromam bi ko bind la njëkk a bàyyi Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaar lahu bi mu nekkee di waaj demu géej mas naa wax waajuru Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu ne ko daa mel ne dangaa amuk jaaxle mu ne ko lool sëriñ bi nag du dara loolu yi nga àndal day diisoo na ma ak moom lu mat fukki at ak juróom ci sama dem gi ba nee na ma danga dem danga dellusi booba Sëriñ Basiiru feeñagut te moom la sëriñ bi doon wax sëriñ bi nag daana wax ak ruu yi bu wér a wér ñi faatu ak ñi dikkagul jamono Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtalahu mas naa wax Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu sama yoon wi day ab tabax la yaay ki koy tabax dénk naa la ko bu ci dara yàqu Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtalahu mas naa wax Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhuma dama bëgg ngeen ànd te taxawu yoon wi Sëriñ Ibrahima Sarr radiyallahu taala anhu bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtalahu daa wax ne nañu ko yóbbu Tuubaa mel ne daa am ñu bëgg ñu denc ko Njaaréem sëriñ bi wax ne nañu ko yóbbu Tuubaa ak Njaaréem ñoo yam képp waaye Ibra Sarr Tuubaa la war a dem am na ñoo xam ne su fekkoon Tuubaa gën ci ñoom duma leen suulu fii ma baabu ak sire radiyallahu taala anhuma waaye Ibra Sarr Tuubaa la war a dem Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtalahu bi muy nekk Njaaréem daana def bu ñu reeree ba noppi moo woo ay doomam yu jigéen radiyallahu taala anhunna yóbbu leen fi barab ñuy jàng xasaayid am kuy dëbbe ñi ci des di awu bu ñu jàngee ba mu guddi mu indi leen kafe wala attaaye xellil leen waxtaanal leen ñaanal leen am na bis mu indi leen kafe ba ñu naanee ba noppi
mu ne leen xam ngeen li ma saa borom defal ci kafe geeg warga wi ñu ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadala fu la mottalu ne ni ma leen ko misaale day mi ngi mel ne ñett ñu am seen jàngoro te mooy tawat. kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ne jàngoroy doktoor rekk la, jurul muy wut sunguf, jurul muy wut reen, jurul muy wut saafara, booy boo mu wut doktoor bu dee faju foofu lay fajoo. kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ne jàngoroy saafara la, jurul muy wut doktoor, jurul muy wut sunguf, jurul muy wut reen, booy boo mu wut saafara bu dee faju fa lay fajoo. kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ne jàngoroy sunguf ak reen rekk la, jurul muy wut doktoor, jurul muy wut saafara, booy boo mu wut sunguf ak reen bu dee fajoo foofu lay fajoo. waaye man de li ëpp ci sama saafara sa borom dama ko defal ci kafe geeg warga wi. mel na ne baatub attaaya la ëppoon nag lu mu daan jëfandikoo ci warga. wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah nee na xasida ak waxaani xafiisun lu mënta def ci nit baa mu dindi ko ci def ko ci wala dindi ko ci dana jafe moom xasida googu wér na lool. loolu moom li koy firndeel li mu wax ci biir ne day fekk bépp ñaawteef. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah mas naa gis xasida ak waxaani ci téerey soxna Astu Gaawaan radiyallahu taala anha jàng ko ba noppi ne ko foo ko jële mu ne ko ci sama téere ndey laa ko jële. sëriñ bi ne ko bi ma nekkee ci liggéey bi yóbbu woon nañ ma ci barab boo xam ne am naa fa ab diir, am ñuñ ma booleel ci jaamu yàlla lay xëy di ci gont di ci fanaan, ñoom ñuy mooy yàlla di ci xëy di ci gont di ci fanaan. am na bis yegg naa foo xam ne mënuma wàcc ci suuf, ci kaw lal bi ci lay jàppe ci lay jullee. suñ boroom wax ma ne wallaahu yaqsimuka min annaasi. ma daldi tàmbali xasida gi bi ma agsee ci maa rusli wal mala gisatuma dara lu bokk ci ñoom wala gisatuma dara lu bokk ca loolee. mën naa am mu doonoon tawat wala leneen lu ko teree mën a wàcc ca lal ba. xasida yépp nag am nañu jeexit waaye gu ci nekk mi ngi gën a mën a jeexital ca la taxoon mu def ko. wallahu ahlam. am na ci taalib yi ko masa sol ay sagar romb Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah mu koy xool ba mu yàgg mu ne ko waa ji demal soli yéere te bàyyi sa bëgg àdduna gi. loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi da ko wax li ci xolam. wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah mos naa wax ay way yu jëm ci Musalaymatul Kassaab. bi ko sëriñ ma bañ ni xujj gisee daa wax ne sëriñ bi ne ko yaakaaroon naa ne sa xalima du yuut maanaam du génnee lu mel nii. sëriñ bi ne ko wallaahi Musaylamatu du xam sama teggiini xalima. xëy na muy xasiida man jaa bil xasanati. Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah nee na nax sa bopp de moo raw pañ. pañ nag mooy ku ñu liggéey ba mën a tuddaf dara. am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah damay def lu baax waaye daa mel ne dama jigul. sëriñ bi ne ko lu baax di jigadiwul kenn, mi ngi mel ne ndab lu ñuy duy te feesagul, naka noonu safaan bi itam jigul kenn. kon booy def ab safaan te gisoo dara itam lum la wàññi mi ngi mel ne ndab lu ñuy duy ak lu bon bu tuuroo rekk day nga xam ne lii nga doon def dara baaxu ci. Sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah kër kumaanang ba ñu àggee xaj ba wuti leen. Sëriñ Mbay Saar songoog moom ba mu yàgg mu jekku xaj ba mu ko bàyyee xaj ba da wuti boroomam. Sëriñ Mbay moom itam laxasu ci tànki sëriñ bi di def ne xaj bi di def. sëriñ bi ne ko Mbay Saar li ngay def lu mu ne ko xaj la may xaj te maa ko gën boroom.
yàlla nañu yàlla taas ci barkeem moom Serigne Mbaye Char. mos la am ku takk ñaari jaaroy xaalis ñëw ci Serigne Touba xaadalahullahu maxtarloo mu ne ko lu tax nga takk ñaari jaaro yi te góor day benn la war a takk. mu ne ko lu tax nga takk ñaari jaaro yi te góor benn la war a takk. mu ne ko benn bi day sab jaaro benn bi ci des di jaaro maam Cerno. sëriñ ne ko xoolal bu la ca neex nga takk te tekki bi ci des. ba mu ko defee ba nopp sëriñ ne ko takk sama jaaro ba takk jaaro Cerno lu ci nekk jariñu nga ci jublu te man képp ku wuuteeg sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mënoo jariñu ci man waaye mënoo jariñu ci Cerno kon mi nga. Bul fàtte abonner si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.